Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di l'information yi en temps réel ñu dikk ak yéen ca la xew ca diwaanu Bignona la ñuy desandi gannaaw commerçant boo xam ne ay atam toll na ci 65 ans moom lañ daal di fekk ci ab auberge mu daal di ñàkk ba kenam Allahu akbar commerçant boo xam ne daal ab xale bu jigéen la nekkaloon ca boobu la chambre gannaaw xale bu jigéen ba ay atam mu ngi toll ci 43 ans nekkoon koo xam ne da doon jaay boppam ñoom ñaar daal ñoo nekkoon ci ab auberge ba moom moomee nga xam ne moo di pa boobee nga xam ne dafa mujjee ñàkk ba kenam ca boobu la auberge turam nag mu nga nekk ca xam ne moo di Kamisoko moom daal Kamisoko mi nga xam ne daal di nañ ko fay fekk mu daal di ñàkk ba kenam ca boobu la auberge gannaaw loolu itam fekk nañ fa ay traces de sang loolee nga xamante ni moo di police ba mu ñëwee pour daal di def ab enquête am xam le naan ne daal pa ba daal di nañ ñàkk ba kenam commerçant bu mag a mag la ay atam mu ngi toog ci 65 ans mu daal di ñàkk ba kenam ca ab auberge muy mbir mu doy waar mbir mu ñëpp di ñaaw la ab pa kilifa gu toll noonu demoon ci ab auberge ba daal di fay ñàkk ba kenam bokk na ci li nga xamante ni sénégalais yu bare bari dañu ko ñaawlu ba ñu ko déggee léegi ñu bare bari itam ñu ngay xalaat ak njabootam moom moomee nga xam ne ab pa la yatam tolloon ci 65 ans mu dem ba amul njaboot waaye itam ñu fekk ko ci auberge mu daal di ñàkk ba kenam gannaaw ba mu fa nekkee ak la nga xamante ne moo di ku doon jaay bopp demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile diwaanu Touba la ñuy desandi gannaaw lakk gu métti ga nga xam ne daal dina fay am lakk gu méttee métti moo am ca diwaanu Touba ba loolee nga xam ne moo di hôtel de ville ba maanaam daal ca mairie ba moo doon lakk gu métti diggante 6h48 ba 9h ci suba mu nekk lakk gu méttee métti te daal di ànd ak yàgg lakk goo xamante ni balaa sappoor di yëg si bay fay jëloon na temps lool ba sappoor yëg si itam jël na temps ngir lakk googu daal di fay mu nekk lakk gu yàgg ba noppi itam daal di métti ni ko sénégalais yëpp di laajee mooy est-ce que amul ay papier yu am solo yoo xam ne daal di nay ànd ca googu lay lakk ba daal di lakkaale ba jeex muy mbir mu doy waar fii ci réewum Sénégal mu nga xewee également ca Touba mu nekk loolee nga xam ne moo di lakk ga mairie ba doon lakk gu méttee métti daal di yéeme ca mairie ba nga xam ne moo di mairie bu Touba moo lakk gu ni mel ba sapeur daal di ñëw di ko fay gu yàgg gannaaw arrestation ma ak léegi février ak tey ki nekk ca ak njabootam di ko toppatoo ak itam moom moomee nga xamante ni moo nekk ca kaso ba ka wax lu ni mel nag di Pape Cheikh Diallo itam di feddalewaat kollereem ak digganteem ak ki nga xam ne moo di Viviane Sidité moom Viviane moomee nga xam ne nag depuis ba Pape Cheikh Diallo nekkee ci kaso bi ak léegi mu ngi koy toppatoo ak njabootam moom Pape Cheikh mu ngay xam le ni ndékkeem ak reeram dara manqué wu ci waaye tam la jëm ci ak njabootam moom moomee nga xam ne moo di Viviane mu ngi koy doxal ca na mu weree waaye tam Viviane ngay feddaliwaat seen ab kollere ci ànd ba sincère ba nga xamante mu ngi ko doon ànd ak moom maanaam daal visite yi mu ngay tegloo waaye tam la war ca moom ca foofee nga xamante ne moo di ca kaso ba moom moomee nga xam ne moo di Viviane mu ngi koy def ba mu mat sëkk mu mel ni Viviane ne la nga xamante ne moo ko fasale woon ak Pape Cheikh Diallo ba léegi mu ngi koy def gannaaw Pape Cheikh dafa nekk ci ay jafe-jafe maanaam daal dafa nekk ci loxol yoon ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne moom lañ ko tëyee depuis mois de février ak léegi moom Pape Cheikh Diallo moomu daal mu ngay xam le ni Viviane seetaanu ko benn yoon seetaanul tamit ak njabootam ak i parents maanaam daal ay waajuram ba léegi si moom Pape Cheikh Diallo Viviane nga cay def la war ak itam la war ca waa këram mu nekk la nga xam ne moom lañ mën a duppee gannaaw ba information ba tukkee ci kookee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ma nekk en cellule gannaaw émission bu rëy ba nga xamante ni Bijou Ngoné fekkoon na ko ak ki nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf démb Ndella gisaat nañ ko ci live ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed moom daal Ndella mu ngay wëy ci live yooyu waaye tam mu ngay wër di wax ci coow li nga xam ne moo fi jaar coowal pépinière yi nga xamante ni moom Ndella mënees nañoo jàpp ci gàttal ni daal coow la muy bari nee na ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi nekkoon ci boobu la pépinière ñenn ñi seeni papa moo jur seeni doom waaye ñenn ñi seeni mag mu nekk mbir mu doy waar ak itam ay lien sanguin yu jigee mooy waral ñoom ñooñu ñuy kii yeeg yooyu doom daal di ko koy jox waaye ka nga xamante ne moo nekkoon ak moom ca boobu la pépinière daal mu ngi xam ne ni doom yooyu nga xam ne Ndella mu ngi ko doon yor dafa nekk xale yoo xam ne dañ ko doon fay mu daal di leen di yor pépinière boo xam ne la fa nekkoon ëpp na lu toll ci 40 xale yoo xam ne dañ doon yeewu di génn ñenn ñi yeewu di feebar muy mbir mu doy waar ci foofee nga xam ne moo di ca pépinière ba nga xam ne moom Ndella Madior Diouf daal dina koy yoroon coow li daal mu ngay wëy waaye tam li maa ngay wëy ca moom moomee nga xamante ne ñëpp a ngi koy toppee ni dafa tëye woon ay xale ba noppi tam munu ca woon dara Aliou fait des vidéos ak soxnaam soosee nga xamante ni moo di bébé Binta coow li bari na lool ci seen kaw gannaaw Fallou ba mu demee wutali ab compétition moom Fallou moomee nga xam ne ab influenceur bien aimé la ñenn ñi ci sénégalais yi nag apporté woon ay critique jëmale ko di xam le ni moom moomee nga xam ne moo di Fallou daal warul woon ñibbisi fi nga xam ne moo di réewum Sénégal waaye bébé Binta di leen xamal ne Fallou bi mu ñibbisee ak léegi boo yor la nga xam ne moo di ay doomam waaye tam yor ka nga xamante ne moo di soxnaam di dimbali bi ay waajuróom Fallou appartement ba nga xam ne moom lañ dëkk
moo koy fay boole ko di leen dundal moom moomee nga xam ne nag moo di Bébé Binta di leen xamal ne Fallou ngi waajal loo xam ne bis bu ko tegee ci table ji sénégalais ak yenn commentaire yu baree bari dinañ ko xaw a wàññi lool ci moom ndax jàmbaar la nekk ab influenceur boo xam ne daal ñëpp bëgg nañ ko te itam ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal looloo nekk kàddu yi nga xam ne Bébé Binta daal dina koy yëkkati critique yi nga xam ne nag moo tukkee ca la nga xam ne moo di boobule compétition ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Fatou mu ngay xam le ni compétition bu ni mel sénégalais yi waratuñoo nangu kenn dem di ci participer parce que itam boobule compétition saa su ne ñoom ñoo ko organiser day bëgg ñu daal di yem si seen ab dëkk te ñoom duñu ko nangu benn yoon ñoo gagné bile compétition ba tax na Fallou moo gagné ñu jox ko ak ñu ñàkk kaa jox yëpp moom moo daal di gagné looloo nekk kàddu yi nga xamante ne moom Bébé Binta daal dina koy yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ne moo organisé woon boobule compétition ba jëkkëram joojee nga xam ne moo di Fallou Thiam daal di cay dem sénégalais yëpp daal di stressé waaye ñëpp doon ca jàppale bu baax a baax ngir loolee nga xam ne moo di boobule compétition mu daal di koy gagné moo taxit tey ba mu ko gagné wula gagné na ko ña ca yëkkati ay kàddu daal di bari loolu moom Fallou Thiam nga xam ne génnoon na Sénégal ngir wutali boobule compétition Fallou daal nekkoon na ca diwaanu États-Unis ñibbi si waat ba mu takkee Bébé Binta ba am ab tout tànk boo xam ne ñu ngi koy wax Astou Thiam Fallou ngay wéyal ay activités waaye tam Fallou ngay wéyal la nga xam ne moo di métier influenceur ba nga xam ne moo koy teral ñu dem ak yéen ci ki nga xamante ne moo di njiitam réew bi di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga xam ne daal di nañu koy nommé président en exercice loolee nga xamante ne moo di CEDEAO moom moomee nga xam ne daal moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nañu koy nommé mu nekk mbir mi nga xam ne daal africain yu baree bari ba ñu ko gisee waaye sénégalais yu baree bari ñu ngi naan ko Diomaye si yàq ngaa tàqalikoo ñi nga xamante ni ñoom nga doon àndal ndax Diomaye am na la nga xamante ni moo di nomination gannaaw ba kookee nga xam ne moo di président de la République bi fi nekkoon di Macky Sall daal di ñibbee visite ba nga xam ne moom la fi amaloon coow li daal di nay bari lool ci géewu politique bi ndax foo tourné ay mouvement yi ñuy daal di sos ki nga xam ne moo di Thérèse Faye daal di sos ab mouvement bu bees waaye moom moomee nga xamante ni moo di Pape Mawo Diouf tamit daal di sosaat la nga xamante ni moo di ab mouvement mu mel ni APR ñi nga xam ne ay leader lañ nekk ci kaw ñu ngay génn di sos seeni mouvement waaye tam di taxawal la nga xamante ni moo di seeni projet démb dégg nañ ka nga xam ne moo di Pape Mawo Diouf daal di yëkkati la nga xam ne moo di ay kàddu gannaaw ñooñee nga xamante ne ay représentant wu Diomaye président la ñëwoon nañ ci bile activité muy xam leen ni digganteem ak Mimi Touré dafa nekk diggante boo xam ne daf koy daal di assumer ndax Mimi xaritam la waaye tam Mimi ñoom ñaar ba ñu bokkee parti ak bi ñuy tàqalikoo yëpp ay xarit la ñu ngi déggoo ñu ngi gisante ay xarit lañu loolu la daal di fësalaat niki démb ba mu wootee foofee nga xam ne moo di ca fétoo 2 moom moomee nga xam ne daal moo di Pape Mawo Diouf daal dinay taxawal la nga xam ne moo di mouvement am tuddee ko la nga xam ne moo di Racine sénégalais yëpp a ko déggandoo ñoo ko gisandoo mu mel ni loolee nga xam ne moo di parti boobee nga xam ne moo di APR bëri na ay leader yoo xam ne actuellement ñu ngi génn di sos la nga xam ne moo di seeni mouvement sénégalais yu baree bari tamit ñu ngay laaj lu ni mel lu ko waral ak itam lan moo xew ba ñoom ñooñee nga xam ne ay leader lañ maanaam daal ay bopp lañ ci li nga xamante ne moo di APR bokk ci kaw ak kaw ci tet yi ñoom ñoo ngay génn di def la nga xam ne moo di ay sos ay mouvement yoo xam ne ay mouvement politique lañ ñëpp di ko ràññee waaye itam ñu def ko ay lancement yu am doole sénégalais yëpp a ngi toog nag di xaar lu ni mel fan la nar a mujjee ndax ñoom ñooñee nga xamante ni dañoo bokk ci parti boobee nga xam ne moo di APR ñu ngay génn di taxawal seeni mouvement jaaxal nañu baree bari ku ci mel ni kookee nga xamante ni moo di Pape Mawo ma nga xam ne mu ngay fësalaat digganteem ak ka nga xam ne moo di Mimi Touré sénégalais yaa ngi toog daal di xaar foofee fan la nar a mujjee est-ce que ñoom ñooñee nga xam ne dañoo sos seeni mouvement dañuy rejoindre li nga xam ne moo di Diomaye président gannaaw bu taxawalee la nga xam ne moo di ab parti politique am wa ilaa dañuy resté fa nga xamante ni moo di APR daal dina yéeme guddi yi ñu toll wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di ni l'information yaa temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo